yàlla mi fale fal na ko buur. di leen wax ni nag ngeen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bañ yaa di dof. ku dul xalam ak a yëg doo xam la Bàmba lëmës doo yëg lëmum yi ci biiram yi bitti kuya gàtt bi mooy der bi mooy ndawal gi moo di yaxit ku jot ndawal ga ci biir day sànni xaj yaxu ya maanaam gàtt bi der a ngi ci yaxa ngi ci ndawal a ngi ci mënoo ko di loolu mënoo ko dàq ci gàtt bi waaye boo jàppee gàtt bi nag ba jot ndawal ga der ba ak yax yi da nga koy sànni xaj ya waaw ma ne léegi Sëñ Tuubaa mi ñuy dund ak di ko yëg Sëñ Tuubaa mi ngay gëm waaye am na Sëñ Tuubaa moo xam ne boo dee dund ba yëg ko nag ba jot ko mii si des da nga koy bàyyee gars yi comme ni ngay sànnee yax boo xam nga ci gàtt bi la bokk moom yax ci gàtt lay jógee waaye ni nga koy soxlaalee ba sànni ko xaj yi ni ñu feeñu ko am na si moo xam ne buñ ko jotee rek dañ noonu lañ koy wanee ginnaaw comme ni nga wanee ginnaaw yaxi xar yi waaw moo tax ma ne gàtt bi mooy der bi mooy ndawal gi moo di yaxit ku jot ndawal gi ci biir day sànni xaj yaxu ya jéem leen a am lay ndawal te sànni yax yi ca biir te sànni der bëkk a muur ay yax fajul xiifu ya dëgg la ay yax xam nga mënut a faj xiif waaw te lépp nag mi ngi bokk ci biir gàtt bi waaw daan ndawal gudduuf ga ci biir rek guloo ci lu wér waaye du der baaki yax luy xeeti ndawalu ya ci yàlla waaw daane leeru mbindam say xanaa mooy ndawalu sunu ruu mooy saafara xol yi bambay gànjarug nosu ya la ilaha illallah waaw daane yéen xel yi fecc ku leen yéen xol yi nocc ku leen yéen ruu yi yaw wi ku leen ci afalug mbota ya la ilaha illallah waaw am na loo xam ne am na si loo xam ne am na si yeewaay yoo xam ne duñ fa yeewi kuy ay mbote lañ fay tënk waaw da ngaa war a romb ci mbote nag dem ba ami béjjën doonu kuy waaye ñu afal daana kuy nàmp daa war a fer kuy raam dangaa war a dox kuy dox dangaa war a daw taxañu wëlbati ya la ilaha illallah kuy nàmp rek war ngaa fer dëgg ci nàmp mënta ne raam ku koy def dangaa war a dox kuy dox yi da nga dem bay daw daw yi dana am léeg-léeg nga dem ba mujj nga taxañu wëlbati nga xam dawoo raamoo yaa ngi dégg doxoo da ngay naaw léegi mooy taxañu wëlbati ya waaw nga xam li nga daan daw lépp li nga doon dox ak li nga doon raam ak li nga doon daw boo ko dugalee ci naaw gi mu ëmb leen daan ne leeral na ko sax daan na mbaa sax nga naaw def sa xol muy laaf yi lay tax a wéy sa ruu gi dellu ci saan di takk xam-xamu ya la ilaha illallah yàlla mi fale fal na ko buur. di leen wax ni nag ngeen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bañ yaa di dof.